naan dootoo ko defati Le Témoin yéene kaay naan man Sénégal kay dafa naan su ma yëgoon duma ko def L'Info yéene kaay naan leen déet Juan Branco ma nga naan leen dootoo ko defati Le Témoin yéene kaay naan benn fan la am rëbës Juan Branco day ñibbi na réewam di wili pande Sénégal ma ngay xam leen nag ñaawteef yi nga xam ne def nañ ko ci réew mi waaye tam ñaawteef yi nga xam ne am na ca kasoog rëbës ba moom Juan Branco nag di nit li la nga xam ne moom la Ousmane Sonko di dund saa si tembe cim réewam mu mitti lool ba jéggi dayoo Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan dara Juan Branco daal lum ñu nettaleel ci bitim réew ñun Sénégal ñoo ko def xam nga épisode Juan Branco mii daal dinay wane ni Sénégal daal ñaari xeetu justice moo fi nekk moom Bougane Gueye Dany ci Le Regard yéene kaay naan am nag justice ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo am waaye am nag justice ngir ñi nga xam ne ay néew ji doole lañu L'évidence yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany nga dalati ci kaw nguur ga Tribune yéene kaay naan ko kaay maa mën maa ëpp doole maa dàq nit li xam nga li ñu def Juan Branco ci réewum Sénégal nekk na lépp ba mu des teranga sénégalaise ndax nag ci yoonu Mauritanie bi la ñu jàppee Juan Branco mi daal di jagat-jagatee daal di indi daal di sànni fii ci réewum Sénégal ñu ne déetawaay ñu daal di tuur Juan Branco rëbës daal di koy toppee ay mbir yoo xam ne maar day taali bokk na ci attentat bokk na ci complot bokk na ci diffusion de fausses nouvelles bokk na ci trouble politique grave bokk na ci ñëw ci réewum Sénégal ci anam woo xam ne jaarul yoon moom Juan ci L'Info yéene kaay naan déet man kay ci yoon laa duggee ci réewum Sénégal Tribune yéene kaay naan kon may ma yëg li ma ni ndax nag autorité yi bañ la jàppee nee ñu na nga duggee ci réew mi du yoon moom Bougane Gueye Dany ci Tribune naan xam nga Sénégal ma ni la dafa am ñaari xeetu yoon yu fi nekk yoon woo xam ne mooy atte ña nga xam ne dañoo am doole ak yoon woo xam ne mooy gën a noot néew ji doole yi Bougane naan Juan Branco mii di avocat franco-espagnol nañu ko traité bokkut ak suñu doomu réew dañ leen traité ci kaso yi naka la ñu mën a jëlee ab mandat d'arrêt international koo xam ne fuñ ko mënti fekk ci àdduna wërngal këpp dañ koo war a jàpp kooku dox roñ-roñi ba sam réew daal di taxaw ca mujjantal ga Bougane naan sénégalais yi li ñu dajale ak su néew nga xam ne fi mu ne dund gi metti na sénégalais yi ànd ak coono goo xam ni maar day taali réew moo xam ne kilo soble ñaari téeméer weesu na ko sénégalais yoo xam ne xiif nañu mar nañu nekk nañ ci coono daal di dajale ak seenug néew fekk koo xam ne daanaka la nga yor sib koppar mënoo ko jeexal ñu jël sa billet daal di la koy jëndal ci business class nag xam nga prisonniers yi nekk ci kaso yi ci réewum Sénégal yëpp suñ leen waxoon ne la Juan Branco am daa ngeen ko am géy ne sénégalais yëpp ay màbb daal di dugg kaso xam nga Sénégal leer na nañ ne fi mu ne ay caaxaan moo fi am te tëj gi nag mi ngi ànd ki caaxaan prisonnier politique yëpp Bougane Gueye Dany nañ leen bàyyi mooy dëgg Libération yéeni kaay ne jàpp gi day tay la gën a tar ma ne la nit yi nga xam ne jàppoon nañ leen ca Pastef yëmbal sud juróom-ñeent ci ñoom daal dinañ leen di tàbbal kaso ñaar dong ñoo ci am contrôle judiciaire source a naan man juróom benn fukk ak benn ci ñoo xam ne Pastef la ñu bokk démb rek ma ne la daal dinañ leen di yóbbu kaso ñaar fukk ak juróom benn ci Ndakaaru lañu fanweer ak juróom ya nekk ca Ziguinchor Vox Populi naan man Pape Alé Niang am na liberté provisoire Cheikh Bara Ndiaye it am na liberté provisoire waaye dañoo laati kaaf ba fi mu toll nii ña nga ca biir kaso ba L'Info yéene kaay naan man Ousmane Sonko moom it day ma nga cëb xiifal ay avocat am naan sàkku nañ ci Ousmane Sonko mu bàyyi xiifal gi ndax nag dafa nekk yaakaaru ay ndaw yu bari ci réew mi maître Clédor Ly ci Libération yéene kaay naan Ousmane Sonko de fi mu ne njàqare daal dinay am ci état de santé am daal dinañ ciy tiit ba maar day taali yor naan man Ousmane Sonko mi ngi ci guddi gu bët setagul waa Yewwi Askan Wi waa F24 di sàkku nag ci Ousmane Sonko mu jeexal xiifalam gii maître Ciré Clédor Ly naan bu ko jeexalul day làmbaay ñaaw ndax fi mu toll nii laati kaat na mi ngi wopp yoo xam ne deesu ko mën a nittali waa Yewwi naan kon Ousmane Sonko na dakk le mandat yéene kaay mel ni ku naan kon Yewwi Askan Wi yéen kiyét yi xam nga daanaka foo ak kàccante seen biir moo fi nekkoon tey jii nag tëj nañu Ousmane Sonko teex may ree la wala def semblant moo fiy mujj en tout cas ànd bi ci boppam mësta nuru lu sincère Tribune yéene kaay naan man ca ànd gug sincère googee moom Babacar Justin Mbengue bu gëm sa bopp ma ngay tontu nag Pape Konaare Jayte moom Pape Konaare ma doon dal ci kaw Bougane Gueye Dany Babacar naan kon diggante Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko ak Khalifa Ababacar Sall dama la bëgg laaj ci réewum Sénégal gii boo laajee sénégalais kan moo cay workat kuñ lay tontu ndax Bougane mës naa war politicien ci réew mi wala Ousmane Sonko it war politicien ci réew mi Tribune yéene kaay naan man en tout cas Ousmane Sonko moom yoon yi mu mën a jaar moom parteem ngir mën a bokkaat ci élection yi day bariwul critique yéene kaay naan man yooyu présidentielle yu nar a xumb nar a dagan ndax nag président Macky Sall nii wii nii noo de la mayee l'enquête quotidien naan man dafa mel ni nag wërante ndomb nëbbunteeg dóor dàqe moo am ci biir Benno Bokk Yaakaar l'observateur naan man en tout cas Amadou Mame Diop Amadou Ba ak Mansour Faye day gise nañ xaaja guddi critique yéene kaay naan man lum ci mënti am guddi na Benno Bokk Yaakaar day juróom benn weer de ci élection présidentielle yi te ba nii kenn xamul kan mooy seenub candidat buñ ko waxul teel lambaay mën na ñaaw Le Soleil yéene kaay naan man président Macky Sall mu nga jëm ca Abuja boobu waxtu woowu Sénégal candidature yaa ngi mel ni tulleeg maale Ousmane Kane mii beneen candidat la
la bu yees boo xam ne nee na nag yeesalaat réewum Sénégal yeesalaat gëm-gëm yi defaraat jikko yi soppi taxawaay yi ak doxalin yi moo ko tax a jóg ñëwam ci Sénégal du lenn lu dul daal di jooyanti Ousmane naan candidat la te bés bu ma sénégalais yi falee dee daañu xam ne coppite dëgg-dëgg dana am ci bopp réew mi ndax nag Sénégal ak sénégalais yi dañoo am lépp ngir mën a jooyantiku ngir Sénégal mën a ñoŋ nekk ci ëllëg goo xam ni maar day taali fi mu ne nag faaw ñu jox ko boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy teg réew mi ci yoon rek di ko doxal muy jaar ci yoon goo xam ne maar day taali bugaan naan lu ci mënti am daal nañ fexe ba justice bi moom daal di jaar yoon 24 heures yéene kaay naan kon xam nga sénégalais léegi sax moo neexut a nax élection présidentielle yii ñu dëgmal daa ngeen ci gis surprise yoo xam ni maar day taali bari na ci ñoo xam ne laani la foog nan ni nag sénégalais yi am nañ ci ñoom yaakaar foog nan ni fi mu ne dem xëcc réew mi moom moo ci des foog nan ni nax nan sénégalais yi ba naan seeni yuur xam nga sénégalais yi bu yaakaaram yankee koo ci yow confiance nga daal di deñ fa yàllaaxu da ngay tëñ-tëñi rek waaye sénégalais yi ci boppam ñoo dul joxati bopp le point yéene kaay naan man juróom-ñeenteelu édition bu jeu bu francophonie ca Kinshasa day Sénégal teew na fa professeur Aliou Sow daal di xamle ni beneen pàcc ci taarixuk réewum Sénégal ubbi nañ ko te Sénégal ca Kinshasa mi ngi dox dëgg-dëgg ak couleur francophonie tribune yéene kaay naan Sénégal goo xam ni mitti na mitti goo xam ni maar day taali réewum Sénégal bokk na ci réew yoo xam ne ñoo gën a ndóol daanaka ci àdduna wërngal këpp fii ci Sénégal bokk na ci réew yoo xam ne essence fii la gën a chéré daanaka ci àdduna laa wax de waxuma la Afrique àdduna ñi gën a cher le essence tribune yéene kaay naan man Sénégal ci la bokk le quotidien naan man réew mi bu dëggul liggéey jàmbur dina ma jaaxal lool Adji Rabi Sarr dawatina yéene kaay bi naan man ni ki démb la Adji Sarr daw ndax garde du corps yoo xam ne yu yees la am ñoo ko teree génn tere ay xaritam ak i mbokkam ñëw seet si Adji Sarr mer ba futu daal di fàq 22h30 la daal di ñibbisi waxtu woowu yéene kaay bi naan man république bi yëngu na gësamu na njàqare la ñu nekkoon ni ki démb ci dawuk Adji Sarr gii ndax i garde du corps yu ko teree génn moom aji moo ko dawloo tribune yéene kaay naan man liggéeyu jàmbur googee maa la koy dëggalal xoolal ma ca diwaanu Pikine gi rek waa jii di maçon dañu koo bett mu daal di sëgg ci xale bu jigéen boo xam ni xelam matul nekkoon ca mbedd ma doon ko sàkku ci anam woo xam ni maar day taali naka la ñu ko jub ak tubéy ju wàcc ja ci la tàmbalee woon di daw bañu ni ko woon nii dafa ne da doon jëndal xale bu jigéen bi lu mu lekk ci la ko xale bu jigéen bi nee ñëwal sàkku ma mu koy nax di tuur lu ndox fa mu sumee braquetam di tuur ndox fa lañ ko fekk jàpp ko waa sëgg ba nag lu ko ca Jungle.